jërëjëf bu ñu sant yàlla julli ci yàlla Muhammad ñu nuyu réew mi Sénégal du nuyu nag ahlu làmb waaye ñu nuyu suñu bokk internet yi du nuyu ñi nga xamante ni tey ñooy auditeurs u Fekh TV. ki may dalal nag mooy kan kooku mooy Gouye Gui nag soo ko déggee mooy mbër mi nga xamante ni si mbër mu disponible la. xale bi nga xamante ni tey bu jàppee làmb ja jeex waaye nag bu bëree mu neex bu bàkkoo mu neex kooku mooy kan kooku mooy Gouye Gui di xale boo xamante ni yaakaar naa ni fii ci banlieue bi kenn dootu ko laajte. kon xam naa ni dama koy jox kàddu gi rek mu nuyoog Sénégal nuyoog waa réew mi nuyoog nag ëhlu làmb waaye dama wax ni suñu mbokk internet yi nañu gaa yi xaar tey du yomb de tey sëriñ ma dul say borom daw feex ku la dégg feex ku la gis feex yàlla guddal sa fan Gouye Gui maa ngi lay jaar. waaw père ñu ngi lay fay di wax ni auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonte bi sant sama ñaari waajur maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Asek borom ndigal di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg ak wér di nuyu sama xalifa général Ba Abdourahmane Seck yàlla boole fa yéen bi sama xalifa général maam Cheikh Ahmed Tidiane yàlla ko yàlla yóbbu àjjana ak bépp kilifa diine bu fa jógee rek ak kilifa aada dina ñaanal jàmm di ñaanal réew mi jàmm di nuyu sama papa ak sama yaay nuyu sama yaay Waré Sarr comme ni ma koy waxee nuyu sama grand frère na vraiment li fi yàlla wàcc ni Covid 19 comme ni ko waxee anglais di wax Covid 19 li ko gars yi di waxee ñaan yàlla daal yàlla moo fi indi yàlla ko fi yàlla jëlee jàmm ak salaam moo tax tey ñu jël mesure yi comme ni ñu koy defee xam nga sol masque yi mel ni pitbull ba xam nga yaa ma gën a xam bu ko defee comme ñun porteur de voix lañ suñu ko defee rek suñu fans yi bu ko gisee ko def nga xam ne pour Gouye Gui tàkk nañu dañoo war a tàkk respecté kii zèle yi respecté comme ni ma ko commissaire waxee woon ak adjoint bi vraiment di ko nuyu comme commissaire central bi ak adjoint Diallo vraiment ñu defee conférence de presse takkuñu ko woon nañu ma Abdou Diouf expliqué ñu moo tax duñu wax tey wala ñu def dara te jëluñu mesure barrière yi ñii seetaan xam ne vraiment feebar baa ngi fi ñu jël mesure barrière yi jël nañ suñu matuwaay fexey ñaan yàlla def ay ñaan yàlla jële ko fekk jàmm ak salaam moo waral tey ñu def masque yi nii waaye yooyu père boobu di la nuyu yow suñu frère nga suñu frère nga xam nga dama nekk si contrat mais lu tolloo ko Fekh TV tey mënuma def fenn émission te defuma ci moom parce que borom kër gi tey kooku kenn la ci man suma xarit la mun naa ne sax boo fekkee dañoo fekk ñu ñaan ñi ay morom lañ du moon affaire sëriñ day waxtaan ak man day bëreeg man day kaf ak man day reetaan ak man day développé tey boo ko fekkee fi muy fajee tey wala fi muy jëbalee nit ñi sax laay wax su ma duggee rek ñu bëri lañ may mere day tëj nekk ci man ak beneen level loolu sore ci man quoi yaayam suma xarit sëñ Seexu naa la ma booleel suma xarit la Anta Seye tamit suma sëriñ la soxna Maam Jaar tamit suma sëriñ la kon defe naa ne kër gi man su ma waxee damaa war a wax su ma waxul damaa war a wax rawatina nag ma war a wax kon tey defe naa lu bëri nañ ko développé exclusivement daal lu bëri di ko am ci man ak grâce à Fekh TV incha allah jaajëf jërëjëf kooku mooy Gouye Gui kooku mooy champion bu mag bi nga xamante ni tey doomu Thiénaba jaa ngi noonu ndeysaan doomu Cheikh Tidiane nit koo xamante ni si yaakaar naa ne boo nee Gouye Gui rek kenn dootu ko laajte tey nag ma bëgg ñu xam ni tey du yomb Gouye Gui dama am loo xamante ni si il faut ñu développer muy dama gis sa carrière muy sa wàllu palmarès réew mi nag namoon lii nga xamante ni tey mooy question bi ma la bëgg a laaj muy wàllu mbappat nga def ci lu am solo Gouye Gui bu Moussa dem mbappat géejuwaay gépp dagg topp ko bu Moussa bëree géejuwaay gépp kontaan waaye nag bu Moussa tuus géejuwaay gépp kontaan tey ma bëgg ñu waxtaan ci wàllu sa palmarès su mbappat fan nga jëkk bëree mbappat ak kan nga jëkk bëree ak fan la combat bu mujj. waaw combat bi mu njëkk a bëree maa ngi ko bëree Mars Ndiaye 1500 lañ ma fayoon ma daan waay parce que boobu dama ñëwoon ci oto yi sax dem boobu maa ngi langu quoi coono bi amu transport. yaa kan la woon. boobu maa ngi béyoon boobu ñu wax Baboy. waaw Baboy dem. écurie ban la nekk non kii double te ne ko ci Birane lees maa ngi koy nuyu waaw double quoi. ñu fay moom 1500. joxuma téeméer avance defal ma desal ma 1000 francs ma dem ñëw jógee Touba ñëw di nelaw ba maa jotee yi gars yi fekk ma fa ne ma yow tey nga war a bëre man la tey man moo ci xam dem ñëw jël benn bi jël noonu rek def ci kii yëngal rek daal dem xëpp sangoo waa ji jàpp ma waa ji ma ko yenu mu jeexul boobu jeexal naa tàkk boobu entraînement waa ji galgal ma daan ma arbitre bi naan daan nag daanu ma ne ko man daan naa boobu suuf li boobu mënumaa noyeeti daanu naa jox ko victoire bi. xanaa am njool am njool la duul li may dégg. waaye naa ma noonu na ngeen bëraat man ma bëraatoo victoire sax doy na
kay bala ngaa joxe victoire arbitre moo war a joxe père victoire man maa doyal ci làmb jooju keroog. déedéet kii noonu la demee léegi. ma topp xam nga yàlla def ma suivre suma nekk ci école bi. bëgg làmb trop nag. li may wax nii amoo gën a xam ko naan bëri ngay toog. Aliou Diagne Mbaye. dëgg la dama daan ñëw di fooyee bëre. des fois ñu ni sëfoor bi boo ñëwee indi gars yi. bëre ba 4 heures. dem demi final wala final demaat ñëwaat. di ko def noonu mujj gi ñu may tëggal combat mbapat nommé. ci gàttal rek. maam ku ñuy wax jaagar école it Balla Gaye. jaagar ma daan ko mbapat. demal arène daan ko mooy sama premier combat arène. mbapat lañ bëre. demal mbapat ma daan ko pour ñu leeral. mbapat nag ci laa nekk ñu ma jox combat nommé ma dem Joal boobu ngir. par ma ne gàtt fu ne bëri naa ko. parce que jaagar dama dégg benn instant. boo Moussa toog da nga ko naan noo jiiga di woo ma. waaw. kon seen combat bi dafa mel ni am na nu mu demoon ci yow. combat boobu bi ma demee arène. parce que li mu yóbbuwoon keroog sax man damaa tiit. man loolu macha allah di sant waa Guèye waa Canaba. fépp sama supporter nekk. dama tiit parce que man defe naa mënu ma yóbbu loolu ci mbooloo. dugg nag gars yi bu ñuy tuus du ma xam nu ñuy feccee. gars yi bu njuug man leen yéen def leen rek yéen def leen man dinaa yëngal. yëngal jël sabari dóor sama bopp affaire yooyu. mais bi ma defee loolu. te làmb phénomène la mu neex Sénégalais yi. man non man lii laay def du ma ko bàyyee di. léegi nag xam nga. nekk samay yëf bopp. saa bu ma ñëwee gars yi sentir ci man xoppoo suuf xooti yére. day ànd ak làmb ji. ma ne non bu ma bàyyi lii. bi ma ñëwee nag benn bis ma toog ci plateau bi daan ku ñu wax Tyson 2 au passage. ku mbëri war a jël champion la. Tyson 2 ku mën a bëree. ma bëree daan ko nag. Malick Thiandoum invité ma. ne ma vraiment guy gi il est magnifique ma ne ko loo wax mun ma il est magnifique ma ne ko parfaitement magnifique. ñu commencé làkkante français mu neex. man lii du ma ko bàyyee di. loolu mooy indi français bi quoi. français mbër bi. jeexaat foo doom delloo fa sa loxo maa la ko wax. Malick Thiandoum fu ma invité mais guy gi ça entraînement c'est entraînement bien continuer ak moom. loolu nag loolu mooy indi français bi. vraiment ndeysaan xam rek ci palmarès bi la mais ci gàttal daal. li ñu war a wax dafa bëri. mais yow xam nga ni mbapat naa. Guèye xam nañu mbapat na. au passage du nuyu waa Guèye bu baax. parce que tamit li ma seq ak ñoom ba su ma bëree nit ñi ñëw. ku ma ci romb tey nga jox ma cër bi. kaf leera. mbalagante. wàcce sa bopp jox leen liñ moom ñu joxaat la yow li nga moom. séentuma tey. succès di jàkkaarloo ñoom succès non jamais de la vie. te du ma ko mës a succès du ma ko mës a séentu quoi. du ma ko mës a séentu. loolu dëgg la mais dafa am ci biir mbapat bi. mbapat ci biir mbapat yi. mooy dama daa gis mbër guy gi rek laa mës a gis. ci mbër moo xamante ni si moom rek moo fi mës a am woykat sël boo xamante ni woykatu mbapat la. waaw loolu au passage di nuyu Bousso Bali. ak laat jëkkëram. Bousso bu mosaan a yuuxu. te nangara sunu xaadima. waaw munoo fexe ba duma la yanu. mënoo ci dara loolu ay pikir la yu may jam. kon fa la yanu ba jóge. dëggoo li ma la wax Bousso bu ne te nangara sunu xaadima. waaw barke Mouhamed dinaa xotti yére dinaa la yanu yow noo mën a toll. loolu man loolu kooku dafa am lu muy def ci man ñaari waykat la am. bu góor Omar Pène bu jigéen Bousso. Youssou Ndour recevoir na ma 3 fois xaw ma 2 fois Magnas. drapeau Thione Seck man ak kii man maa ko bëree man ak Nees maa ko bëree biñ toogee wax naa ko nee naa ko yow dañ lay déglu dañ lay suivre. mais Omar Pène mooy sama waykat. Youssou Ndour tamit biñ toogee muy reer ak ndeysaan au passage di ko nuyu jantal gan ku baax. muy référence ci réew mi. moom it muy ree xam nga loolu moo gën nga toog ak nit ki. du sa waykat nga naan ko dama laa bëgg di sëgg yi di génn. te gëm la dala ci jàpp. Omar Pène ak waykat Bousso moom su yuuxoo munoo fexe ba bu ma la nee ciir doo dem ci kaw. Tànnangara. te sunu xaadima boobu noonu. non boobu bu ma koy dégg sax man damay ñax. ndeysaan per boobu loolu dafa nit da ngay am gëm-gëm. ndeysaan man dama am gëm-gëm lii bu ma ko déggee nii la may def. mi ngi mel ne tey jii xam nga tey du sax may waxi làmb di wax ay waxi Samba Sadio man suma maam. moo demoon Samba Sadio. dëgg la ay deret ki bal la xeexee diineem. gadi tey moo tax boo nee ndënd nii wala lu jàmbaar di def. bu ma yëngoo man ku ma xam fi ma dëkk xam damaa war a yëngu. moo tax Tànnangara buñ la ko Moussa woyal nga mel ne ku kuy bëgg a rey sa bopp. déggoo li ma la moo tax ma ni combat bi ma jëm. yàlla bu ñu fayee Tànnangara bu ñu koy Tànnangara ci buntu stade bi la jëm de. jërëjëf nañ teg sunu baaram foofu seetaani Tànnangara muy Bousso Bali mi nga xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko laajte te li ñuy waxtaanee lu mu gëm la lu nekk ci moom la yanu ba nag foofu la commencé tegal sa baaram foofu. Waali Njaay atureer na waaw atureer naay kuy donnu ma Samba Jeey guy galis na guy gee sama mbër la waay kii moo fàttewul
démb baaxoo ana guy gee lii démb la mënoon ngaa fàtte démb ndax mbapat amatul wala mbapat bëreetuloo waaw koo xam ne nii boo ko lebelee lu baax mu fay la ko guy gi fu mu toog danaan bu so baale mooy sama waykat guy gee waaw taalibe Sëriñ Asek borom cene ba kii moo mën ni tamoo guy gee waaw sama waay la waaw loolu yàgg na lool mbapat yàgg na lool simb yàgg na lool doomu yaay saaka joor ana guy gee doomu yaay safara ak xaadi mooy lu yàgg dëgg la maa ko daan wayal mbapatoo guy gi fàttewul démb waay booba dama naan tanangara xunu xaadina tanangara xunu xaadina wangara xunu xaadina yaay ina fanga xunu xaadina tanangara xunu xaadina lelele jërëjëf loolu nag mooy li nga xamante ni tey mooy li ñu leen indiloon guy gi Tanangara mi nga seetaan mais après yow lan la def lan la def. waaw lii moom ñi may seetaan yow xam nga ci dara da nga bëgg ñuy leeral parce que tamit dañu am solo ñu xam. mais xam nga ne bu ko buso mosaana way kuñ ni guy gi ngay dajal di nga téye sa ngemb wala nga jéem a xool ni ngay daanoo parce que tamit lu ma gëm la quoi tey way boo xam ne moom suma waye bopp la waaw di ko ñaanal yàlla daal moo ko fameem njaboot gi yàlla bàyyi ko borom këram defal ko jàmm bu suma xarit la te it moom xam na man xam naa yàlla xam na li des moom xam na di ko ñaanal yàlla mu réussir ci musique bi rek incha allah jërëjëf ñu dem ci beneen partie bi nga xamante ni tey deuxième question bi tey guy gi boo nee guy gi da nga ni géejawaay boo nee guy gi da nga ni banlieue guy gi ñu gis mu jóge cene ba ñëw nekk kër maire war a seer li nga xamante ni tey mooy wàllu sport làmb li mu war a def yëpp def na ko fa li mu war a wax yëpp wax na ko fa liggéey fa liggéey bu am solo am fulla ci boppam nag tellement que ba bu guy gi jógee géejawaay gépp jóg àdduna jóg cene ba jóg réew mi jóg lan mooy sa secret ci côté boobu ba buñ nee guy gi combat guy gi kenn du ko nattable loolu lan mooy sa secret boobu tamit fi nga tuddee war a saar rek di ñaanal sama yaay jooju yàlla jàmm bëri ci moom parce que nit la koo xam ni suma yaay la suma xarit la suma conseil la suma sëriñ la suma homme de confiance la moom ak doomam Caama maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Mambay Paris di nuyu Baye Fall di nuyu Adama Yaari Fall di nuyu Awa Yaari Fall di nuyu sama doomu sama yaayu turandoo Fagnang Séri Nas di nuyu Nas suma grand frère nuyu tamit Teda bàyyuma kenn ci kër gi suma limee damay juum Bira à passage Paris di ko nuyu ak Assane tamit ñi nekk ci kër gi ñëpp bàyyuma kenn famille Wade Sarr bi ay ñanga mareem bàyyuma kenn daal parce que nit la ñoo xam ni man dama leen teg toor dama leen teg tamit coona famille Wade Sarr su may bëri su ma bëri sax dañu am problème parce que lu ñu wax ni guy gi man nag Wade Sarr dama ñëw Dakar avant ma koy xam kenn xamu ko ci lu ñàkk fayda doomam du ci ñàkk fayda nas di tëgg mbapat dugal ma ci ñu dem ba ma koy dawal ñu dem ba nas nekk sama grand frère boo xam ne daf ma jàppee comme koo bokkal ndey ak baay nas bi may jëndal kër moog yaayam moom amul kër. mais seen xamante naka la demee ak fu mu jógee. sama combat ak Galas la tëgg au passage di ñaan ak Daouda Seck yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana. Galas mi. Galas ay kon. boobu Galas ay kon wala arène la woon. Galas boobu mbapat la boobu Galas kenn du ko laal. mu tëgg ñu benn combat mbapat. far yàlla ñu dem combat bi yàqu. Daouda Seck mii tey ndeysaan. ñëw toog xam na ni combat bi day yàqu te Galas boobu da koo préparé. man ay nas te ñëw suivre gannaaw combat bi rek combat yi amul solo. far yàlla combat bi yàqu. ñu demaat combat bi Mor Fara moo ko tëggaat ci laa doog a daan Galas quoi ci Mor Fara moo ko tëggaat ñu naan daan naa ko daanu Père Ndiaga Sarr moo ko arbitré waaw foofu noonu fi ñu doon zibilé léegi beneen bi mu bëri ma mu tëggal ma man ak Pape Morlo bi ma ko yónnee ci stade bi ba jug xam nga boobu nag la ma mujjee sax bëri mbapat parce que boobu tur bi macha allah fans yeeg bëgg yi ak sama tur ni mu ñëwee ci làmb li ma fi def tollagul foofu quoi ma arrêté mbapat léegi nag nas boobu yàlla boole maa moom su muy bëree maire bi
du am jàmm. di ma defal set. di ma may kaar. di ma rayal ay nag. ci koo xam ne xamagoo ko. ndeysaan. bi ma demee nag ba xam ne nii am na benn gaayan boo xam ni fi ma demee ba xam ne maire bi mii. am na fu ma teg am na benn baay boo xam ni daf ma tooñoon. di ma wut. keneen moo ko dóor. bi ko keneen dóoree. ñoom ndek dañoo bëggoon xaalis ci affaire ba pare bëgg maa tëj. dem def seen ay plainte yooyu man yëguma ci dara. def certificat de médical. am ku woo maire bi ne ko kat lii ma gis nangam affaire yooyu am na ku ñëw def maire bi woo leen. ñoom bàyyi tàngaluñu quoi. far ñu woo maire bi woo leen tamit ñoom ñu ne dañoo bëgg nangam. xaw ma 500000 xaw ma maire bi jël 500000 jox leen. ne leen nag na sedd sama doom la ñu dem dindi loolu. kon kuy def loolu kooku sa yaay la. dëgg la. ak boole kooku. war a sax dama doon tëdd ba guddi. muy xool ba xam génn naam génnu ma. est-ce que. recherche la ma booloon ñu may recherche. fu ma kiyee génn wala génn. non dafa mel ni def na ci yow éducation boobu. non ci mag moo xam ni. dëgg la dëgg la magu 50 ans 60 ans. kon kooku sama yaay la dëgg la sa yaay la. kon defe naa ni ci kaw suuf. moo tax dama lay wax naan bépp politicien boo xam ni yaa ngi may jox sa xaalis ma di ko lekk. te bëggoo Woré Sarr. man su ma ko lekkee te xawuma ko yàlla nekk suma càngaay. loolu moom dama koy teel a wax. du ma ànd ak koo xam ni da ngaa noonu Woré Sarr. est-ce que. boo gisee sëñ Modou Seye tey maa ngi moom ñu am benn. chaque jour moo tax li may njëkk al sa yaay ji wallaahi dëgg la may njëkk a laaj jàmbaar la may njëkk a laaj day dégganteeg moom bëgg jàmbaar kon defe naa ne kon su ma ko bëggee dama ko war a bëgg est-ce que tey bu doon tey amul ni ñu demee ñoom ñaar maa ngi moom du ñu am lien boobu kon naa fekk laay doon moom xam na li may wax moo tax Woré Sarr ci àdduna du ma ko yem rek lenn loolu benn point la bu ndaw rek ci Woré Sarr mais fii ba suba mën naa ci wax Woré Sarr xam na suma kër xam na sama lépp sama taaw bu jigéen taawam bu jigéen laa ko tuddee moom nas taawam bu góor man la ko tuddee te bi ma koy tuddee xam nga léegi tuddee léegi da ngay bàyyi bay tuddee nit daal di woo sëñ Modou Seye ne ko sëñ bi soxna si de diis na de mais nangam waaye suba de incha allah ba mu am doom nga ne ko maa ngi hôpital maa ngi dem muy ñëw nga ne ko suba laa jëm kër ga ginnaaw suba laa war a ngénte man de yow laay déglu. wallaay xam loolu moom intérêt la tudd intérêt la. intérêt da koo lal. man je suis naturel bu may wax damay wax loo xam ne dañ koy dégg. maintenant bi may tuddee doom man dama tëdd yeewoo. ñu woo ma ne ma Sayer Yaare Fall. est-ce que. sama tànk yëpp damm turandoo boobu moo dàq ci turandoo yi. la ilaha illallah daf la bett. daf ma bett. ndeysaan. kon defe naa ni Woré Sarr. man ak moom. ñaan yàlla bàyyi ñu si ba ñëpp màgg njaboot yi ni ñuy doxalee kóllëre gi. yàlla continuer ko noonu. Woré Sarr dund ba dund sàppe ko. waaw jërëjëf waaw di ko ñaanal daal. dund ba dund sàppe ko. man la ma yaskuri naas laa yaskuri la ku gërëmul nit doo gërëm yàlla. dëgg la mu am lu mu def ci yow lu bari. mais guy gi ma gis guy gi day dem combat. lu mbër rëy lu mbër tuuti lu mbër garaaw salañ guy gi jaaxal réew mi est-ce que mbër mus na laa jàpp ci biir combat. wala mosula ca jàpp. mos na maa jàpp mais bu ma la jàppee du ma la ko wan parce que kuy dem tey di xaare ji ànd ak nit ñi ñu nekk sa ginnaaw ñu jàpp la nga naan tey su ma demee du nangam da ngeen découragé loo mais di nga xam ne tey ni nga yeewoo ak ni nga naan yeewoo bokkul parce que yàlla tamit mooy borom fan li may yàlla moom pare na yow yaay mottali rek mottali gi mën ngaa dem sax tey defen du baax nga dem mu baax mais di nga xam ne yow li war a nekk ci yow tey dañ na bëri naa ci combat boo xam ne tey dama feebar benn yoon laa contact du ma tudd tur bi di salteel di yàq defet mais moom mbër ma tamit dama koy sant boobu ba tey boobu laa ko jàppee parce que mais nag xoolal foofu xoolal dafa nag man maa lay laaj question yi xam nga fii ci Fekh TV télévision bu mag bii déggoo ma la tey ma ne loolu lëndëm lépp fii lay leer dama bëgg nga wax ma kan moo la mus a jàpp ci làmb ban mbër la mus a doon ak ban làmb la mus a doon mu leer mais xam nga boo nee tey jàpp ci gàllaaj waaw ma wax ko tey man ñi ma doon bëreel tey di leen daan ñoom ni ñuy def tamit loolu mais man dina am yoo xam ni non dina am yoo xam ni man xam naa daf may jàpp su ma waxee kooku dina xam bi ma daanee ba may ma loxo ma jug biñ ko laajaatee intervenir dañ ko ni guy gi mi nga doon kii ak ni mënu ko noonu nañ bàyyi noonu parce que xam na ni guy gi tey ñëwul tey guy gi ñëwul loolu day am mais loolu tey doo dem di ko wane da nga daan bëri di am ndam ñi nga daan bëri xamoo loolu doon def ak mbokkam ñu dem ñoom ñu jooy yow nga ree tey yow ñëw nga jooy ñee di ree nga ñëw di ko wax kon doon nit espoir la rek mais man xam naa ne li nekk ci man bu nekkee ci man ba ma taxaw ba ñëw dongali romb la wan la ginnaaw arbitre sifflé say mbokk ni nga xam ne am nga combat te bu mën a ci di nga xam ne am nga combat bu la nee ciix di nga xam ne am na combat mais yow it ban combat nga mus a dem arène nationale toog di bàkku xam ne jàpp nga mbër mi ba at bi sifflé rek ngay xaar man mosumaa toog ak Serigne tey Serigne ma ne ko liggéeyal ma mbër mi barke Cheikh Tidiane yàlla ma daan combat bi dama ko naan bu ma gàlla jàpp kii ma ko ëpp doole Serigne bi danaa ma yow guy gi nii kenn ma ne ko bu ma gàlla jàpp ma ko ëpp doole barke alxuraan musuma dem naan ko liggéeyal ma suulal ma defal ma nangam dinaa génn sarax dinaa sacrifice génn ay sacrifice mooy rey jox nit ñi lekk yëpp naa ko def mais musuma liggéey nit su ma liggéey nit yàlla ma ko yàlla man ci combat bi du ma ko def parce que liggéey nit wóorul yàlla mi bind doomu aadama rek moom moo ko xam.
léegi daal yow lu lay musal ngay lu may musal rek sam xel des fi. sama xel des fi loxoy jàpp ñu dóorante jàppante ku mën daal. dégg ngeen kooku mooy guy gi. waaye nag ñu ngay dugg ca pëli pang ba. kooku mooy kan digganteem ak xaleb caaroy bi nga xamante ni barki démb la doon bëri combat bu mag MMA muy rëg-rëg kooku papa kanay maamam waaye Moodu kanay maamam di koo xamante ni si di doomi mbër donnu mbër ma dégg nag sa digganteeg moom am ay biccoo mbaaloo am ci nga teg kaamil waat ni rëg-rëg bis bu ma ko bu combat bu arbitre bi sif taxawee ma taxaw ñu jàkkaarloo pare nga ñu ni waaw su arbitre bi siflee bu ma ko jàppee dama koy buddi. non waatuma ci kaamil de ci loolu de bul juum de. loolu lañ wax de non non loolu lañ wax de. non waatuma kaamil. rek non. gars yi tudd nañ kaamil bi de. non kaamil bi du loolu de kaamil bi du loolu de indiwaatal beneen information bu leer rek ba tey duggal ma ci ay waat. man daal nee naa la. moom dem kon moom moo mal information mais moom moo wax nii yow. bi ngay boo dee teg kaamil da nga koy teg ci loo xam yaa ngi dégg. non moom bu waxee nii su at bi sifflé bu ma jàppee dana mu buddi. non loolu moom dégguma loolu su ko waxee. def na erreur non loolu moom dégguma ko moom. waat naa teg kaamil di waat damay buddi rek. waaw kon kay man yàlla kon jërëtu may dem bëri ji. kon xam naa ndam li fu mu nekk. léegi waxal mu leer. non wax ko fii mu leer nag. non waatuma man waat bi leneen la woon du woon sax affaire de kaamil ay rek. li ma la wax daal mooy. amagul dat. yàlla def na jàmm am na avance. jël na avance. am na combat man am naa combat mais nag li problème mooy man nangul naa ko champion est-ce que nangul na ma sama champion nangu naa ne mun na maa daan est-ce que nangu naa ne mun naa koo daan nangu naa ne tamit ku am qualité la mais est-ce que nangu na samay qualité waaw parce que foofu la foofu xam nga lu mu wax maa ngi koy suivre mais dafa wax ni digganteem ak guy gi lim ci wax lépp dégg naa ko sama mag la duma ko dépassé ndax combat bi amagul date waaye nag na xam ni am na combat. non rek moom maa ngi moom a yem ñun ñaan ñëpp dañuy métti parce que loolu mooy làmb fayu ñu pour ñu noppi mais li muy wax lépp respect la man it li may wax respect la. mais tamit xam nga des fois làmb coow da ciy baax. mais moom xam na ni am na combat. moom rek xam na ni am na combat. moom xam na ni am na combat mais est-ce que xam na ni. xam mun nga xam ne am nga dara mais est-ce li nga yor nekk champion yomb na. mais zéro ko mooy jafe. mais est-ce que xam na ni am na combat moom. waaw xamul tax ma jàpp ni moom ci ni muy waxee xam na ni am na combat. non Reug-Reug du n'importe qui nag. Reug-Reug bi mu tasee ak Elton baat ak tontu la. bi mu tasee ak ki nga xamante ni mooy Gris 2 baat ak tontu la. est-ce que xam nga ki ngay dajeel yow. guy gi ki may dajal doomi papa kan ji doomi caaro jooju waxoo fii mu leer. man oo ma maamu mbër oo ma baayu mbër oo ma nijaayu mbër oo ma magu mbër. man maa ñëw fekk làmb di affaire de doole ma def ko suma bopp xam ni affaire de làmb la jeex na. mais oo ma maamu mbër oo ma baayu mbër oo ma nijaayu mbër. te bu arbitre sifflé ci carton yàlla. dinañ gis beneen guy gi. beneen guy gi ci beneen facette. ci sa diggante Reug-Reug ci beneen anam. boo gisee ma lay leeral li tey xam nga tey comme li ma la wax rek comme que fi lay xewee te su ma site la su ma télé la damay ñaan yàlla bu dama nekk ay télé dëgg la te ferte laa ciy waxee parce que borom télé bi borom site bi moo ko waral su ma xarit la kon dinaa la wax man li may def ak li may sañ-sañ bi ma am di ko indi làmb ku ñëw bisu stade wala ku ñëw avant stade di nga xam ne guy gi mii sañ-sañ bii li mu waxoon moom lay dugal sa diggante ak Reug-Reug déggoo li ma la xanaa diggante moom laa jël moom nag xam ne am na combat est-ce que xam ne am na combat man xam ne am na combat man ku ñëw sama nopp bii boo ñëw naa ma non yaa ko mu ñu ak doole dama lay bàyyi. waaw. soo ne ma da lay duma da lay daan dama lay déglu. parce que am na foo ko teg. waaw moom nag na déglu kii yi ñoo noonu. xam nga rek dañ koy gàttal rek mais am na combat de. jërëjëf am na combat de. foofu nag mooy suñu dernier laaj la ñu dugg. muy sa diggante ak Abdou Diouf. Lirou Diane. ngeen jóge fii dem États-Unis moo get woo leen fa. di waxtaan ak yéen ci xawma ban façon. yàlla dogal ñenn ñi ni da ngeen dem ba foofu di fa siisante. ñenn ñi ni da ngeen dem ba foofa xaalis tax ngeen def lu ngeen wërta def wala ngeen doon wax lu ngeen wërta da wax lan ngay leeral réew mi ci sa digganteeg Lirou Diane ak Abdou Diouf. ñaari baat rek laa coow du ma ci sori. maa ngi passage maa ngi nuyu Abdou Diouf suma grand frère maa ngi koy nuyu bu baax. di nuyu Lirou suma xarit la. parce que nit moom man daa am fu ma yem.
fi ma yem dama jóge États-Unis ñëw dégg ay wax génn tontal ba ma tontoo pare naa jox du ma ci waxaat ku ma fekkoon naan ma guy gi sa nangam wala nangam lu gën a ñaaw du ma waxaat pare naa ci loolu mooy benn point bi benn point Sénégal bu ñu gisee ne man damay siis wala nangam moo mi ngay wax nii tey moo mi ngay wax nii na toog ñëw ci télé wax na guy gi mas na ma ñaan $1 benn wala mus na ñëw ni guy gi kenn ñëw mu ne ko bul wax ak kii wala bul wax au contraire man may jël ay nit naan ko diw ak diw ak diw ak diw jàppale leen te man du ma ci feeñ moo géej mais tey gisal na ma boppam bëggal na ma ñu ngi toog di waxtaan télé ñi ngi gis maa ngi waxtaan mais bu ñu siis rek damay siis wala nangam man oo ma jotu siis kenn man moo li mu yor damaa ñaan yor lu góob su toogee tey di xaar man ma ñaan ko wala tey bu toogee ma naan ko nangam kon mu ni guy gëmul boppam man bi ma dal dem États-Unis xaw ma moo géej 2011 ba tey maa ngi dem États-Unis maa ngi sant yàlla def lu ma neex mais tey bu ma gisee tey ñuy ànd bu rafet dañ ko war a rafetlu mais buñ ñi kat damay siis wala non oo ma jot boobu man xaw ma loolu ci nit su ma ko xamoon ci nit sax du ma ko def waxuma la jóge fi dem États-Unis di siisante loolu rek laa ciy wax li des yëpp ay détails la parce que maa jiitu tey bu ma nekkoon benn mbër boo xam ne tey kenn lijjantiwu la tey lii du am wala tey duñ ne yaa nangam naa nekk ci kanam ma la naan pep fii moom ku fi jiitu chaque jour dégg nga benn baat boo xam ne bu ñaaw la wala bu ñaaw lii problème mooy ñu fekk ndax yaa ngi koy def wala doo ko def tey dama ñëwoon ci mbapat fi la fekk 2009 laa ñëw ci làmb maag samay moroom fi nekkoon doon ëpp ma leen doole ëpp ma leen xam-xam yàlla tey indi ma fii tey bu ñu demee bay wax tey may tontu yàlla day jël loolu jëlaat ko téeko da koy jël téeko yàlla mun la may benn 50 millions nga dem fekk ku yor boo xam 10 000 francs di xëccoog moom yàlla da koy jël boole li ngeen bëgg séddoo jërëjëf yàlla da koy boole séddoo mais anecdote la nag quoi ma gis seen jigéen Ndiolé Tall ngeen ànd dem États-Unis ñu ni def na fa 3 mois ñii ni def na fa 15 jours ñii ni def na fa nangam mais digganteem ak Sangara Mbaye vraiment ñu wax ci wax june te nag maa fekke la tubaab bi bañ comme yéen a fekke vraiment yéen a war a mën a leeral laa foofu bala ngaa jubal man homme de parole la te bu ma xasee wax naa benn yoon laa ci waxoon du ma ci waxaat man tooguma ci télé directement Fekh TV jël ma direct nga génn li may wax may défendre Ndiolé Tall wala Sangara Mbaye buñ defee moom ak yàlla ñoom xam nañ buñ deful ñoom ak yàlla xam nañ man ñi leen koy leeral du man wax boobu ba mu waxee ba ma génnoon di wax boobu foofu da ngay demaat ci vidéo yi nga seetaan mais fi ndool yi tooguma naan Ndiolé Tall wala Sangara Mbaye amaana sax Ndiolé Tall bu ñu newoon guy gi dañ ne moo ko def kon amuñu amitié boo xam ba may wax ci moom mais la ma xamoon fekk ko wax ko ca bis ba ca date ba heure ba passé na voilà jërëjëf ndeysaan kooku nag la ñu amoon tey muy guy gi di xale boo xamante ni si xale banlieue la waaye jàmbaar la waaye mbër la moo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko laajte waaw ñuy jël kàddu gi rek di ko jox bu ko defee mu tàggoog waa réew mi mu doonoon tàggoo bu àndul ak taxalikoo fii ci Fekh TV di télévision bu mag bi ak émission bu mag bi di bàkk mbër guy gi lan ngay tàggoog waa réew mi ak looy wax ci suma télévision bu mag bi waaw télé bi moom comme li ma la wax rek incha allah moom parce que ki ni mel moo ni toll kenn ku ne ngay xool image am fi mu toll rek man dama nekk ci contrat amatul ma sax droit génn wax mais tàgguma kenn nas maa ngi ko doon tàggu mais tàgguma xam naa ne su ma gisee may wax Fekh TV da ciy kontaan maa ma gisee may wax Fekh TV da ciy kontaan kon defe naa tàgguma leen léegi nag li problème bi mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Géejawaay ñun suñu yëf la ñun ñu ko doon jàmbat ñu indil ñu ko sunu yëf la ñun ñoo xool nu ñu koy gérer parce que lu baax tamit di nga ko am mais noo xool noo koy gérer di ñaanal yàlla yow mi nga xam ne yaay sunu père te jàmm rek tax laa jóg te koo gis amaana guy gi 100 francs musoo ko lekk yaa ngi nii maa ngi nii te foo ma gis di nga mel ni di nga ma sagal di nga ma wax lu baax maa keneen ci am kon ñu jël la fonk la di la dolli nga ñuy dolli ñu dem ba télé bi nekk télé bi gën a mag tey ci Sénégal te yàlla mënu ko yàlla na ko yàlla def nit ki da ngay sabablu rek te am nañ ci yaakaar ñi ko séq ak ñi ko yor ak communication beeg professionnel bi ñu wanee incha allah dina dem ba nekk ay télé bu soobee yàlla di ñaanal yàlla Sénégal jàmm Guèye am jàmm àdduna bi am jàmm di ñaanal waa Thiénaba nuyu sama soxna bu baax a baax nag bee bi ko passage comme ni ma ko waxee moom suma doom la suma lépp la di nuyu waa États-Unis gu baax comme gu mel ne Xaadim Joxumpa moo géej suma xarit comme ni ma ko waxee suma frère suma xarit la bu dara xewul suma xarit mooy tey da la bëgg ngeen waxtaan ñu waxtaan bu gars yi séntu ni dama jël di ma sotti ay millions yi defal na leer
na leer ci télé. sotti ma million xam nga sequma ak moom ay siisanteeg yooyu. mais woo bi may woo ñu waxtaan. man amitié boobu man neex na ma. man ñàkkuma fu la ci loolu secret la sa digganteeg moom. tey jii tey borom télé bi nii tey. muy Fekh TV. waaw Serigne Modou Seye bu fekkoon tey dafa am nu ma jàppee. barke alxuraan doo ma gis ci këram. dëgg la doo ma gis ma wax ak moom. wallaahi. mais bu ma toogee ak moom beneen kanam lay indi beneen waxtaan ma xam ne kii am na lu ma jox dama ko koy delloo. ca oyof tega. lépp loo xalaat wallaahi. xam nga. kon defe naa nit ki li ngay seq ak moom. du alal amitié la. amitié mooy mënoon na ma jàppee benn comme te la utilise mais moom su ma gisee comme utilise sax moom daf may xelal ci loolu. kon defe naa ne kii am na lu ma jàppee. moom nag man du ma bëgg sax ñu waxati ci diggante moo géej ak guy gi. kuy wax na wax directement ak moo. liñ seq maa ngi moom ñoo ko seq moom xam na man xam na. keneen man xam na mais buñ ñu guy gi day siis wala nangam loolu baaxul. jërëjëf image boobu baaxul. di ñaanal ñëpp jàmm daal. képp koo xam daal yaa ngi seetaan télé bi. nga ñaan ci. yàlla def ci jàmm ñun suñu yëf la. waaw yow mi ko yor. suñu yëf nga. caméraman yi suñu yëf lañ. wallaay kon defe naa suñu yëf moom boo ko boolee suñu yëf rek lay nekk. dëgg la mënu séparé wu. dëgg la bant boo ko boolee. bu nekkee benn. nga damm ko day yomb. mais bu nekkee 3. pour nga damm ko. kon nag defe naa nañ ko def suñu yëf rek. wallaay dëgg la bu ko defee muy loo xam ni. incha allah. ci barke Seexu Canaba yàlla nañ ci teg loxo. am nañ ci yaakaar. yàlla mën na ko yàlla def di nuyu tamit xam nga ñi nga xam ne vraiment dañ may jàppal te nekk États-Unis ñoom Laye Ndiaye Yamou Ndiaye maman Mati. bàyyiwuñu kenn xaarim joxumpa SF moo bi yëpp vraiment bàyyiwuñu kenn. waaw di wax ni daal carrément man su ma diggante ak moom ñu leeral ko. jëluma nit di ko siis. wala maanaam moo bul defal nanga bul defal nit ku baax la. mi ngi jàppal doomu aadama yi. loolu la sentir. mais keneen koo xam ne gisoo sa bopp nag na nga wax ak moom mi bu wax ak guy gi. mais fi noonu man maa gën a sonn. man fi noonu nit damay woo sax billaahi mere ma ne ma yaa ma bañ a jox nit nanga mu dafa may métti. ndeysaan dafa may métti. waaw mais li nga leeral fii leer mun koo passé. waaw mu métti ba tey duñ bàyyi. non dañuy coow lu bëri yëpp dañuy yaakaar ni man la ak affaire te billaahi demeewul noonu. dëgg la xam nga su ma xamoon ci moom lu bon. du ma ko xawma ko ci moom. li ma baax li ma xam ci moom laa wax. mais nag na ma ci jàppale ci carrément. jërëjëf bu waxate rek. ñu def ko directement ak moom. sama grand frère nag Nas. ak mun Njaay bu guy gi. Nas suma xarit la. Nas père yow xam nga ni man suma xarit la. xam naa lépp su ma toogoon di ko sant fii du ma fi jógee suma xarit la suma ganaar la ku ma bëggal boppam la su wax ak man da nga xam ni kii Nas benn gel laa xam ni laa ko mës a giseel la ma mës a présenté ba ni mu ko takkee muy fàññang kon ànduma ak mu àndu ñàkk fayda nit ku jub la te barke Seexu Tijaan musuma xam ñu ni kii moo koy doxal nit ku jub la man tamit séquma ak moom tamit loolu kon kooku su ma koy téye dama ko rëttee ndax day wax ak man ba pare. bu waxee ma xam ni kii xol lay waxee ak man. kon kooku maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm. jërëjëf guy gi yëpp waa Kumiko asek naa nuyu sama xarit Tere Sarr maa ngi koy nuyu di nuyu papaam nuyu ñi nga xam ni ñoo jàppale guy gi di la wax ni. nañ bañ a jàpp loxo yi. tànk yi. loxo yi di mën di dóor. di man de ci combat bi rek bu di am dégg nga liggéey ñu ngi ci combat bi de. jërëjëf ñu ci combat bi de kontaan naa. bu combat bi c'est une semaine naa la may lu ma mayul kenn waa Fekh TV laa ko bay déggoo ma de. loolu du benn problème naa la may lu ma mayul kenn maa ngi xaar loolu. barke yonent bi jërëjëf kooku moo doon champion guy gi. ma bëgg nag suma DG may ma lii ndax dama koy wax grand cheikh di ko wax Serigne Modou Seye borom Tawfekh di ci woo Sénégal ndax suma dëkk bopp bi nga xamante ni mooy kër Sala Mbata Ablaye Ndiaye Ngalgu ñun dañoo amoon problème fu ñu dëkk ci àdduna wala fu ñu jaar mu ñëw xetti yoon wa defal ñu fa raaraan defal ñu fa tali boo xamante ni si ñëpp dañoo dar seen bopp Ablaye Ndiaye Ngalgu maa ngi koy jaar te di ci woo nag Serigne Modou Seye borom Tawfekh ndax borom social am na loo xamante ni su amee sa njaboot dal ci seen kaw moom bu ko déggee xol ba dana sedd ndax loolu lay déglu kon sama yoon woowu nga xamante ni si Ablaye Ndiaye Ngalgu ma nga cay def effort andi fa téeméeri camion ak ñaar fukk pour wutal ñu tali boo xamante ni si guy gi mën nañ faa jaar maa ngi ñaan ci doole yonent bi yàlla na ko yàlla kartanal ma bëgg nag nga féliciteel ma ko moom Ablaye Ndiaye Ngalgu ndax man lam yaskuri naas laa yaskuri laa ku gërëmul nit doo gërëm yàlla. waaw loolu moom wax dëgg yàlla comme ni ko waxee rek ñun moom dañuy weñ loxo sëñ bi. waaw mu fekk si ko ci parce que tamit yow sa yëf suñu yëf la ñun tamit ñu weñ suñu loxo ñu fekk si la ci. waaw kay mais tamit di ko féliciter. parce que moom Ablaye Ndiaye Ngalgu parce que lu baax. wala joxe. xam nga ñaari baax gu bon dafa am. ak bon gu baax. mais baax gi nga xam ne nii. da nga ko yemal sa bopp mooy. baax gu bon. dëgg la. moom nag yemalu ko ci boppam. déedéet da ko yaatal baaxam da ko yaatal. kon defe naa duñ mën lulul kontaan ci comme ni ko père Mba waxee. di ñaane yàlla rek cër yi sedd. mémoire ba li mu bëgg a defaat foofu rek. indi fay làmp. indi fa li mu fa bëgg a def rek. yàlla mën na ko yàlla def. jërëjëf maa ngi koy ñaan nag suma DG lii maa ngi koy ñaan réew mépp
bu ko kenn. mais télé bi mi ngi. waaw nañ ko xam nga àggale réew mépp dégg ko ak lu mu metti metti ndax télé baa nga ca ñu nga cay dox. kon dinaa ne damaa bëgg nag sama DG laa ñaan ngir jëmi yàlla lii na ma ko génneel. bu mu ko du ay dóor du ay dóor de. non du ay dóor lii remerciement la parce que li tax ma di ko def. xam sama yaay naa ko ndax sama sëriñ Modou say borom taw féex. dinaa ko wool ma sama yaay Ware Sarr. yuuxu ko fii yaa ngi dégg yaay Ware Sarr. yéex na. laa ilaha illallah doomu nday Ablaye Wade. taawu sëñ Fallou bi. taawu sëñ Fallou bi yàlla na yàlla yokk sa jàmm. maa ngi lay woo ca bés ba. maa ngi lay woo ca sunu yoon woo waaye